bismillah bismillah inna waliyallah jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëf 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 jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba waaye ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp xam naa di tënk ziar bi ci suñu yaay yaa Fatma Fall bu dee ci wàllum soxna yi bu dee ci wàllum góor yàlla moom dañuy tënk tamit ziar bi ci jëwriñ Baye Mbere donte buñ tuddee père commercial ñoom jëwriñ Bekkaay ñëpp mel na ni parce que ñoom ñëpp benn jëmm laa leen jàppe looloo tax maanaam ñu def ma ni ñi ma def mat ma bàyyi mat ma maam ba pare déggoog man loolu nag sama diggante ñoom bu ko defee di ziar mbokk taalibe yëpp ñi fi teew ak ñi amoon yéene teew tamit te teewul nga xam nañ ni guddi yi ñu toll ni jamono naqare te tamit sëñ bi di ñu soññ toujours ci ñu jublu ku tedd ndax jàmm ji ci nekk ak maanaam yërmande ji ci nekk boo koy setantal ci guddi yi ñu toll rek nu waay di dundee rek boo bàyyee xel ay waxi sëñ bi rek amaana dina am loo ci jàng du dëgg xëy na tamit jamono metti na lu waay yéene xëy na tamit kàttan gi du ko mateegum waaye li am solo mooy xol yi ñu defar ko te xol yi ñu defar ko mooy bu ci ku tedd ci nekkee rek amaana xëy na leneen luy mën a mel ni looy bëggantu lay doon rek mais na dëggu ci yow waaw te comme li jëwriñ wax léegi xëy na sax da ngeen di mel ni lu may dalal waaye daanaka maa leen di dalal ndax fii la lépp tàmbale du dëgg su ma waxee loolu yaa faat ma xam na li tax ma wax loolu waaye tamit di ko sant tamit bu baax di ko gërëm ci tamit ni mu mel ci yéen ndax tamit liggéey sëñ bi da koo ñor lu dëgg du caage ni li mu doon sama yaay wala yéen jëwriñ xam na li may wax bu ko defee entre ñun mbokk taalibe yi ñuy soññante lenn la rek mooy saytu lu baax moytu lu ñaaw comme ni ñu ko sëñ bi jàngale amaa jëmi nag toppandoo sax des fois dina la dugal ci loo xamante ni daanaka mooy loolu toppandoo ndax tamit ñëpp yemuñ waaye li nga xamante ni moom lañu sëñ bi di digal def ko ci ñun loolu mooy li nga xamante ni moo ñuy jariñ mooy di am importance du dëkk gis ngeen dëkk bi metti na moo xam li ñuy wax insécurité bi amat yeneen ak yeneen ak nit ñi ñu ngi jàmbat koppar ñii ñu ngi jàmbat liggéey lépp dafa am ci lu mu tege rek waaye ñun ñi nga xamante ni dañuy dund ku tedd bëkki dem boo jaay ñu suñu jëwriñ baaxee nañu ko béy boo xamante ni daanaka boo koy saxoo sax moo xam ñi ñuy tuddee fan yi ay ñuy agressé wala di jéem a dogaale nit ñi daanaka da ngay mel luy mucc ci ñoom waaye dañ ciy muccaaleel ñeneen ndax mucc ci yow kese fekk ñu ngi koy def sa mbokk wala ñu ngi koy def sa rak amul sens du dëgg te ba ci ñi koy def sax daanaka ku mën boo jàngatee xasaayit wala benn bëy romb la nga fasaale ko ci ndax man damay jàpp ni du lu ñuy tay daal waaw ndax bu fekkee kenn da koo def tey nga gis ñu am ñu doxaleeg moom dóor ko ba mel lu ko gaañ wala mel ni lu ko faat ak yooyu ñu def ko ci internet bi moroomam gis ko teewul suba mu defar kon nga xam ni lii y a quelque chose kon nañ sax ci sëriñ yooyu bu ci bëggee mucc dañuy sax ci sëriñ ndax loolu mooy gàllaay di soññ ñëpp ci siraatal mustaqim bi nga xamante ni moom la ñu sëñ bi teg war ñu yoon bi du dëgg ak tamit li nga xamante ni tamit ñu ngi koy liggéeyal ku tedd ki waaw muy bind yi muy bind ci moom lu ci waaye mën a farloo rek gàllaaj lay doon ci yow ndax dafa am loo xamante ni da koo dund ci ku tedd ki ba ku tedd ki may ko lool du dëgg des fois day wax naan waawu bind ku tedd ki wala alifu bind ku tedd ki lay fajoo man benn bindam rek waxuma la fajoo waaye mën naa cee defar mooy la ci loo gëm di ko dund ndax du loo xamante ni dafay mel ni ay mbiru bàyyi ak doom déedéet li ngeen di tarbiyoo ci moom laay tarbiyoo ci moom du dëgg bu ko defee di soññaat ñëpp ci ñu gën a góorgóorlu comme li ñuy wax rek mag ñi yërëm ndaw ñi tamit wekk mag ñi xam ni tamit ñoom ñoo ñu jiitu ci liggéey bi du dëgg ñoom fi mu toll nii mun nañ la nettali sama bis ba kàtti demoo Njaay fii mu demee woon du dëgg donte def na ay at waaye du yàgg ci ñoom kon tamit di leen bàyyi xel dafay baax du dëgg waaw di leen gën a dénkaat tamit jëwriñ ku tedd gi mu gën leen a maanaam dooleel parce que yéen a ngi nekk ci yéen moom wax dëgg yàlla
gis naa ko te maa ngi koy dund waaw waaye tamit di leen wan ni rek tamit doo leen ci wér dama ciy ànd ak yéen waaw ndax Pikine tamit moom su ma bëggoon dëkki feneen sax tamit mooy loolu ku may wëri ku nekk boo ñëwee fii di ma gis waaw bu ko defee di sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggalu tamit ci yéex a teew bi oto bee xawoon am tuuti gàllankoor rek waaye comme mbiru murit moo demee noonu daanaka le fait que ñëwaguma sax yéen ñi fi teew rek ku ci nekk day mel ni teew na ndax xel yaa ngi xaar ma ñëw du dëgg ci rafetal la ni ñu seen bi jàngale jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul